ku wérul du liggéey ba am lu muy jox njabootam. ku wérul du jaamu yàlla kon nit ki boo ko dimbalee ba mu wér di jaamu yàlla. defe naa di ci am tuyaaba. macha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen ñi ñuy siiw ci seen sama xalaat ñu ngi leen di nuyu di leen ziar baax di leen fàtte yéen a ngi seen programme légume wala fruit de la semaine tey nag dañuy jël benn fruit boo xam day sax ci réew mi waaw ñu si dalal professeur Ousmane Ndiaye kon ni ngeen ko xamee muy borom Boga Bio nekk fële ca diwaanu Kër Massar di def médecine traditionnelle maanaam faj goo xam ni ci ay gàncax yu sax ci réew mi lay sukkandiku pour di ko faj koo xam ne da nga ko soxla pour bëgg fa dem numéro moo nekk ci suufu écran bi noonu. tey nag dafa am benn fruit buy sax ci réew mi boo xam ne fruit bu am solo la ñu bëgg koo waxtaane parce que ñu bari dañ koy romb duñ ko jënd ndax miinuñu ko ñu bëgg na waxtaane ay njëriñam professeur muy kóoni fruit yi ci boppam kóoni tey nag du ñàkk tam boo amee garab gi ay xob yeeg yooyu bu amee njëriñ moom tam ci wàllu médecine nga baaxewaale ñu ko mais kóoni ci boppam daal pour ku ko rombate daal mu nekk rombati rëcc ñu rombati rëcc waaw salaamaaleykum wa rahmatullah sëñ Pape maa ngi lay nuyu. waaleykum salaam di nuyu mbokku internet yëpp. nga xamante ni ñu ngi siiwal yi nekk biir réew ak bitim réew. donc bàyyiwuñ kenn mag ak ndaw góor ak jigéen bàyyiwuñ kenn daal. dëgg la ndax ku lim juum wala doo motal te boo duguma di lim ñi bàyyi ñi moo tax rek bu nee nuyu nañ ñëpp daal ñëpp ci lañ bokk. waaw kii seetaan rek yaa ngi ci biir. kon nuyu nañ ñëpp di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay. Pape Koné ni nga ko waxee. defe naa ni ñu bëri farataaluñ ko ci Sénégal. parce que am na ñu koy lekk nag mais. lu bëri ñamu kaw lañ ko jàppee maanaam ci waxin. waaw effectivement. waaw te dafa bëri njëriñ. moom kóoni. kóoni mooy ron. waaw garab bi mooy ron defe naa. ron tubaab di ko wax rognier. nom scientifique di palmier borassus. nom scientifique bi. mais li ci ëpp solo Pape avant ñu ñëw ci doom bi. garab gi ci boppam. moo bëri. njëriñ garab gi ci boppam tey mënoon nañ ko di bay waaw di ci liggéey industrialisation te man toujours dama ayca loolu moom solo naa dem biir ayca waaw xam nga Pape bant bi rek dafa gudd bant wante si comme koko lay nekk waaw parce que mën na dem 30 mètres ak yu demee noonu waaw bant boobu rek dañ ci liggéey lu bëree bëri gis nga boo ñëwee ci xob yi ci garab gi rek maanaam tige bi mooy ni mel noonu mooy kii bi xiis bi lañ ko olof di wax xiis c'est vrai gis nga li ci ràbb yëpp. waaw ci ron. booy jaaree yoonu Thiès bi jëm Tivaouane. waaw loolu ñu defar lépp ci ron lañ ko defee rek. foofu bari na fa topp nga. waaw bari na ci boppam daa bari foofu gis nga foofu. waaw Thiès. Thiès. région daa bari région de Thiès dafa bëri. léegi nag boo ko rombee jëm Tivaouane. gis nga jigéen ñi nekk ci. tali bi ñuy jaay. yooyu yëpp mën nga di ron lañ ko defaree. muy pañe yi pañe yi xeet yooyu quoi pañe yi waaw. voilà. peñe yooyu ak kii yi ñuy dàmba yi ak yi ñuy léegi def kii même bale je crois waaw bale yi sax mën nañ ko ci defaree ron ak chaise yi gis nga chaise yooyu ñu defar chaise yeeg table yi donc yooyu dañ ko ci defar ban dañuy ràbb waaw ak peñe mburu yi léegi ñu ko ci defar ak fele-fele yi moom fele-fele defe naa mooy li ñuy layee noonu donc yooyu yëpp dañ ko ci defar donc layu yi donc c'est artisanal waaw donc benn petite économie bu ci nekk te c'est artisanal donc loolu nit ñi waroon nañ ko mën a gën a développer te aussi li ci neex mooy yooyu dafa cher yombul dañ koy ci noonu surtout bu ñu defaree amoon nañ ci 16 yoo xam ne 4 16 ak table yoo xam ne macha allah. waaw da nga koy romb fi nga xam ne kay boo romb dem Thiès rek suñu ko fay jaay. waaw kay donc te ñoom boo xoolee ñu koy jaay sax période gàmm ak yooyu dañ ciy liggéey. waaw comprendre ak Tivaouane gàmm gi kóon yi dafay bari. waaw kay waaw kóon yi sax dañ ko fay yóbbu bari trop dañ ko fay bari. léegi boo demee Togo ñoom kóon bi dañuy jël def ko ay jus boisson di ko jaay. te ñun loolu suñu xel nekk bu ci. dañ ko defar jus di ko jaay di ko comme jus yi nekk ci boutique mais xam nga ñun suñu problème mooy ñun Sénégalais dañoo complexé ba mu ëpp. kóor yi boo ko yoroon tey kaw lañ lay jàppee. loolu moo ñu tardeel. dañoo complexé moom dafa bari Sénégal loolu c'est la vérité. c'est la vérité. moo tax liggéey bari nanguñ ko liggéey ndax complexe. waaw ñi nga xam ne dañoo am ay cellules cancéreuses. nga xam dañoo am ay cancer par exemple. ci di lekk lu mel ni kóoni. baax na si ñoom. ñi nga xam ne dañoo amee tension artérielle. muy tension bu yéeg hypertension artérielle. ñoom it bu ñuy consommer kóoni bu ñu koy lekk ñoom it dina baax ci ñoom. bu fekkee ñi nga xam ne dañoo amee prostate. waaw ñoom it bu ñuy jël kóoni dina baax ci ñoom. léegi bu fekkee tamit kii amee prostate. su fekkee tamit mën na am reenu kóoni. mu koy baxal. di ko naat ba mu baax na ci prostate aussi.
léegi nag am na beneen fruit bu ñuy wax ñu baal ma ci kàddu kooyu kóoni. waaw moo xam nga ko xam. waaw moom it. moo ko waxoon nañ ci. waaw benn vidéo am na benn solution boo doon jox ci faj. waaw nga waxoon ko comme solution. waaw moom it baax na ci surtout prostate ak yu demee noonu mais baax na ci aphrodisiaque aussi wàllu tële. waaw ci impuissance ba nga ko impuissance waaw moom laay. c'est vrai waaw moom laay da nga ko confirmé nii quoi. ok d'accord kon noonu la. donc moom la su fekkee xam naa ne nag du yomb. du yomb mooy fleur yi. waaw tóor bi. waaw du yomb nag quoi. du yomb mais moom it baax na ci kii lu ñuy wax anti asthmatique ñi nga xam ne dañoo amee asthme. ci amee tóor bi. moom it di ko def infusion. di ko naan moom it baax na ci ñi amee asthme. waaw ci tóor bi. baax na aussi ci ñi tóor bi tamit baax na ci ñi amee prostate. baax na aussi ci amee infection urinaire. nga xam ni infection urinaire bu ñuy saw wala muy metti wala muy defee noonu. donc moom it baax na ci donc kon gis ngay kóoni bëri na njëriñ à part lay ñu wax dañuy faj rek déjà bëri na njëriñ te sax bu la neexee Pape tey gàmmu Tiwaawan exemple tey gis nga ni ñu bëri la ñuy jaay kóoni te buñ koy jaay dañ koy dindi dagal la waaw mais doom boobu buñ ko lekkee ba pare yaa ma fàttali sax beneen secret ci alxuraan loo xam ne day maye mbooloo mais loolu fàttali la ci kóoni nga xam tey ci bët kóoni bi koy def ko en général ñett lay nekk waaw mais dafa am aaya yooyu bind nag dugal ko ci biir kóoni bi dugal ko ci fi nga bëgg mbooloo ñëw fi bu fekkee ay jàng nga organisé wala ay kii waaw looy def daal bëgg nañu wuyu la waaw wala place wala suñ politiciens yi ñuy dégg wala place wala yooyu noonu da nga def ci kóoni nga koy def ma loolu sax fàtte woon naa ko en même ci ay commerce yëpp daal balaa waaw kay baax waaw kon gars yi dañ la contacté rek léegi bu ko defee loolu baax na ci mais li ma bëggoon a wax sax du loolu li ma bëggoon a wax mooy xaar li nga bëggoon wax li nga wax dina am solo tamit parce que nit ñi am ñoom ni ngi ubbi place yu bees bëgg mu dox nit ñi leen ñëw di jënd am na ñoo xam ne ñi ngi organiser dara di bëgg ay nit ñëw fa parce que pour mu am réussite kon loolu buñ ko falaa surtout ko rek xam naa bëggoo ñu taxaw fa parce que danaa rëcc nga tudd ko mais bëggoo ñu taxaw fa mais man dinaa taxaw parce que xëy na ñi ñuy dégg dina am ñu intéressé koo ci xam ne peut-être da ngay def commerce bëgg mu dox bëgg affaire bi am attraction kon sa numéro mi suuf bi na nga contact am naa secret bi doo ko joxe ci non secret moom du ma ko joxe waaw mais ñu contact mais xam nga tamit neexut a liggéey jamono ji parce que kër yeeg yëpp place dañ leen a karole waaw mos nga dindi karo dugal ci biir. waaw mais loolu daal en tout cas ngeen di ko rek. d'accord ki ko bëgg bu ñëwee. jël ko solution. d'accord bu ko defee kon nga gis ni bëri na njëriñ. mais doom boobu Pape bu ñu dindee kóoni ba pare. mën na ngay sànni. waaw loolu su woowee tey mën na nekk matt wala yu demee noonu. waaw parce que bant la. bant la waaw. c'est vrai maanaam tey. c'est vrai kii togg. xam nga tey nit mën na nekk Tiwaawan wala fenn. gàmm gi jeex. te nekk nit ku amul moyen. waaw. koo xam ne gaz daf la jafe. waaw bul rus wutal say xale say doom ak say. dajale yooyu yëpp est-ce que ko fenn weer ba mu wow. waaw nga di ci togg. c'est vrai de loolu c'est vrai. c'est vrai moom mooy suñu complexe bi ma la wax rek. ressource bu am solo ressource bu am solo la parce que gaz bi da nga koy jënd. te li mu mën gaz mën na ko. comprendre li mu mën kii këriñ mën na ko da ngay jënd këriñ. dëgg la te bu mbedd Tiwaawan yi bu paasee. gàmm moom kóoni gi moom. waaw dañ fay bari. moom kay mu boo yëgoon ay camion mën na ko. waaw gàmm kay dama ko remarqué gis naa ko ay yoon foofu. gars yi mbedd yu bëri dañ koy jal ay jal kóoni fay gis. waaw kay parce que ñi am foofu garab kóoni yëpp dañ ciy profité waaw nit ñi ñëw te xamuñu ko bëgg ko ñu jënd ko yóbbaale comme sëriñ ca waaw dañ ciy profité jaay léegi sax ay ñu ngi koy xaw a kii am na ñu koy dagg dindi ko voilà dañ koy dagg tamit voilà dañ koy dagg kii ko defal ko noonu soo bëggee ñu bënnal la ngay jënd lekk soo bëggee ñu defal la ci mbuus ak yooyu demee c'est vrai comme koko niñ koy def rek kay noonu lañ koy def waaw te neex na nag kóoni dafa neex nag dafa neex temps booy man gëj naa woo lekk nag mais temps booy dañ ko daan jël dafa neex waaw am na ku koy jaay yëmbal fii yëmbal ci jumaay laayeen bi moom lay wàcc mi ngi koy jaay ba léegi kooku gëj naa ko nag dafay waaw am na ko fa daan gis mu koy jaay jumaay laayeen si ba léegi de ci biir jumaa ji foofu si waaw biti kay yow c'est vrai moom laa fi gis ko fi jaay kóoni quoi waaw kooku mën naa la ko gis am dëkkoon nañ yëmbalee jaw ok voilà c'est vrai loolu moo am na solo macha allah surtout li ñu ko noonu ci mën na nekk mat waaw parce que comme kiiwu nag yi nefere nag yi moom lañ doon utiliser di aba léegi sax nañu koy utiliser comme charbon mu remplacer matt kon kóoni waxi noppi te kóoni bi mooy war a gën a mën a yéex a jeex muy ndéef xam nga ndéef waaw ndéef loolu lañ ko daan waxe moom am nañu koy toggee waaw kii wow yi nefere nag yi wow yi dañ ko daan jël di ko utiliser waaw parce que yooyu yëpp dafay dimbali si déforestation bi àll bi nit ñi di dagg muy wàññeeku